mi ngi koy toj affaire di wadd ci kawam lu violent xam nu ñu koy waxee ci wolof waaye daal image yi moom. voilà lu kii la daal. maanaam luy dal ci bëtu nit la. maintenant nag dama gis ni loolu dafa am lu mu créé même ci biir Pastef. waaw parce que xam nga man. waaw Pastef nag lu ñu wax ak lu ñu bind dama koy xool. waaw parce que ñoom moom xam nga man dañuy wax samay wax te duñ ma liir. ñoom it ñu ngi lay xool de. non ñoom sax dañuy wax samay wax te duñ ma liir duñ ma xool. man nag dama leen di liir di leen xool. dama gis ni bi loolu amee dafa créer drame ci biir Pastef. ah bon waaw ñiy bind ni non dafa war a def lii ñii ni non waruñu abandonner leader bi nii ñii ni voilà xam nga. maanaam mu indi coow lu bari ci Pastef. ñii ni non ay Birame Souleye Diop nii ñu ngi toog fii su défendre leader bi xoolal waa ji bi ñu koy jël moom il était seul moom rek moo nekk. ñii ni gis nga alliés yi ñoom ñi ngi xaar ñu faagaagal Ousmane Sonko pour ñu remplacer bref. mais psychodrame boobu luñ mën a comprendre la xam nga lu tax. parce que c'est la première fois depuis mars 2021. Ousmane Sonko ñu ñëw. jële ko ci oto mani militaire yi dugal ko ci beneen otom yóbbu ko këram xam nga ki lay jële sa oto yóbbu la ba sa kër bàyyi yóbbu la fa bu la bëggoon yóbbu Rebeuss yóbbu la fa bu la bëggoon yóbbu Kédougou yóbbu la fa donc réalité boobu nga xam ni waa Pastef teg nañ ci seen loxo loolu moo waral wax xam nga ma loolu nag dañ jàng réalité boobu ñu confronté ko ak gasta xam nga li ma c'est-à-dire que réalité boobu da nga koy jël. réalité bi c'est-à-dire que ñoom bu ñu ko bëggoon faagaagal ils ont les moyens de le parce que image boobu xam nga image moo gën a mën a wax kàddu. c'est vrai. xam nga Ousmane Sonko dafa xëy suba woo nit ñi malgré que woo na nit ñi gars yi quand même coince nañ ko toj nañ otoom génne nañ ko yóbbu nañ ko. loolu daf lay wan d'abord limitu gàtt sa ci jëf waxuma la ci wax. voilà je pense que loolu moo indi coow li ci biir et c'est normal d'ailleurs parce que man su ma bokkoon Pastef honnêtement loolu xew noonu daf may interpeller parce que daf may wan ni ndekete sama leader malgré wax ji li mu bare il est à la portée du pouvoir maanaam pouvoir bi mën na ko teg loxo donc loolu c'est normal que acte boobu bu amee ak violence bi mu amee encore une fois parce que ñëw fekk nit ci oto bi nga toj oto bi forcer oto bi génne ko c'est violent. waaw loolu c'est normal que ñi nga xam ne ñoo gëm Ousmane Sonko ak projet am que affaire bi heurté leen. c'est clair. dama toog analyser nouveau type de sénégalais maanaam sénégalais bu bees li nga xam ne moo am tey moment bii ñuy wax nouveau type de sénégalais boobu nag jëfinu Macky Sall moo ko créé. ma ne premier élément bi Macky Sall créé jëfinam créé mooy homo pastefensis homo pastefensis mooy nitu Pastef. kan mooy homo pastefensis homo pastefensis dafa tëb rek ni lay daanu ci champ politique gu Sénégal kenn xamul fu mu jógee. mi ngi jóge ci daal Ousmane Sonko radié nañ ko de la fonction publique mu créé partem nekk jeune waxee idéem jeunes yi ñëw. ànd ak moom homo pastefensis nag dafa jàpp ni àdduna dafa mel ni sax vraiment livre bi nag yu bari maa ngi ko ci wax muy feeña gisoo li ma ci wax noonu moom la Serigne Mahi Niass wax moom la sëñ Bass Abdou Khadre wax dafa mel ni livre bi xaw naa am barke ma ne homo pastefensis dafa jàpp ni boo àndee ak Ousmane Sonko ak défaut boo mën a am yaa fi gën boo àndal ak Ousmane Sonko ak qualité boo mën a am yaa fi yées. bon bref bii bëgguma ko smoke xam nañu def